waaye fi nekk ni mu ñëw toog dellu ginnaaw loolu ñun ñu ngi koy ñaar te ñun population rek nañ amuñu arme ñuy war a xeex ak ñoom bi ñu def ku dul rafetlu taxawaayu Sénégal rafetlu taxawaayu ONU CDAO ak yeneen organisation internationale yi yëpp parce que jàmme dafa am ñu war a wax ak moom nekkoon ne jot na mu dem fi nekk ni population bi nee nañ bëgg ñu changement lañ bëgg 22 ans am na ñoo xam ne bi ñu juddoo ba léegi xamuñu kenn comme chef d'état ku dul jàmme te boo xoolee ñu bëri si ñoo ñu ñooy dem di dee si DPR bi DPR de Sahara di dee si Méditerranée bi parce que gisuñu benn espoir seen biir dëkk dëkk boo xam ne pour boo xalaatee sax mën na la indil problème dëkk boo xam ne boo gentee nga wax ko loolu mën na la yóbbu prison dëkk boo xam ne boo taxawee nga ci microphone loolu mën na la yóbbu prison dëkk boo xam ne nag imprimé ay t-shirt sax dinañ la tej sa diiru dund dëkk boobu nag moom foog naa ne changement dafa jot te gambien yi ñu ne jàmm nañ bëgg te doxalee nañ ko de façon démocratique ñu votee génne jàmme waaw mais Aïcha Dabo dama bëggoon ñëwaat ci ponk boo xamante ni pour man am na solo parce que boo liiree communiqué bi ñoom membre conseil de sécurité dañu ne ils ont appelé le président Yaya Jammeh à respecter le choix du peuple souverain de Gambie comme il l'avait fait le 2 décembre 2016 et à transférer sans condition et sans délai. Sans condition et sans délai. Lolu moy na djebal lengui ci sasi président bi nga xamanteni mom lañu fal Adama Barrow lolu amna solo defena lolu amna solo te fokk na ni mom mo indi ci ko say say nga déggal ma si wax si moo indi ji ko saay saay moo transfert condition sans délai gis nga booyi benn constitutionnel bi te doon continuer si déclaration nag parce que nit ñi continue di ko jox cër man maa ngi woon bàyyi dem naa voté def naa fi plus de presque plus d'une semaine gis naa fi chaque fois bi ko di wax ni que ki superi bo len di exprimer sen joie ni ngeen andal ngeen di fopo ngeen facebook do xam ne day indi ñaawu xam nga moom te ku ngeen léegi sans condition moom moo ko indil bopp sans délai moo ko indil boppam te ñu fu ñu toll nii tey gambi talut instabilité te ñu fu ñu toll nii tey ànd nañ ak lu conseil sécurité wax sans condition amatul benn condition bu muy taxawal dafa waroon a génn par la grande porte mu préféré fenêtre bi kon nag fenêtre lañ koy jaaral waaw kay jërëjëf Aïcha Dabo nekk journaliste gambienne doon commenté communiqué bi nga xamante ni conseil de sécurité moo ko def beneen communiqué bi nga xamante ni conseil de sécurité dafa signé ak union africaine ak CDAO loolu aussi Aïcha Dabo doon ko commenté léegi balaa ñuy jël keneen ci téléphone ma bëggoon ñu déglu déclaration bi nga xamante ni tey ci suba président Adama Barrow def na ko di woodal Yaya Jammeh mu respecté choix peuple Gambie parce que moom dafa jàpp ne Adama Barrow daal loolu munul nekk munul rejeté élection yi ndaxte élection yi jaar na yoon reconnaître defetam moom Adama Barrow di woo nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy ki nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak moom ak peuple Gambie ci dal ñu déglu ko Adama Barrow ci micro suñu envoyé spécial Barka Ba ak Khali Ndiaye ci caméra bi en déclaré oui man may président biñ élire démocratiquement fi ci Gambie may sàkku ci président Jammeh mu daal di rek jóge ci dogal bi nga xamante ni jël nañ ko daal di respecté sama victoire ak tamit verdict bi nga xamante ni peuple Gambie jox nañ ma ko président sorta bi amul benn pouvoir ak maqama ngir daal di convoquer yeneen élection ndax IEC di commission électorale indépendante moom rek moom mu am maqama ngir daal di joxe ay résultat wax sa moo gagné noonu la ko defee ba tax man may président bi nga xamante ni man la gambien yi daal di tàmm kon may sàkku nag ci gambien yi ñu dem wéel seen liggéey ñi nga xamante ni ñoo ànd ak ma nit ñu ànd ak yeer ak dal président Yaya Jammeh nag mooy président bi fi nekkoon daf maa war a jox lenge yi bu ñu demee ba nga xamante ni transition bi jeex na ci njeexital janvier
man mom bañ wax ci téléphone semaine balé passé wax nañ ba nga xamanteni dal sakku wonna ci mom yombalal ma passation pouvoir bi ci dal ak tay fi ci gam born in 1965 we are the children of the independence wow déclaration yi nak du président biñu fal rek moko def amna benen déclaration ki nga xamanteni dafa bok ci coalition bi nga xamanteni mo gagné fofu élection yi mom mi tuddu Khalifa Sale mom tamit ci micro barka ba Khalifa Sale Khalifa Sale Khalifa Sale waxna waxam wané nak andul ak yoon sétuñ ko sax déglu wuñu wax jott moy liñu gis moy commission bi limu wané ki mo gagné ni dégg nañ ko parole dé té liñu gis moy suñu baat réew limu wax waxtom su jéxé ci wér wi ñëw janvier ci wér janvier né ki moy wara jël mom loolu la gis ñun tam loolu lañu gis né jarul ben fitna jarul ben choo ñepp nañ paréyas waxté mo jël ci pouvoir ñepp nañ paréyasal loolu loolu lañu woté ndax nit su joomé dañ ko wara diggal su awul yoon dañ ko wara diggal mu melni ñun bokk nañ ci ñi ko diggal ah fokk na né war nga contane né ki nga xamné tié na né mom mo gagné jëmu ta nek di wax wax jo xamné ji wax yaqala mu ngey wax waxi defar moy né na sétal xelam ndax té bam d'accordé né té ki lay gagné adina yépp mo contane ci lolu mu melni touri gambia dafa fën ci adina yépp Khalifa Sale nek leader politique bok ci coalition bi nga xamanteni mom mo gagné élection yi ci Gambie légui ñu déglu réaction gambien ay gambien yo xamanteni xam ngeen fofu danaka amuñu possibilité wax ci média détail surtout bo amé kaddu bo xamanteni dafa wouté kaddu bi nga xamanteni nguur gi mom la bëgg dégg do mëna accès ci média détail ñom dañu tamu di réagir ci réseaux yi réseaux sociaux yi Facebook YouTube ak yeneen réseaux yo xamanteni ci lañu mëna wax pour ñu mëna leen dégg TFM amna ay réaction yu mu jëlé ci réseaux sociaux yoyu ñu doon ñu leen koy baxé assalamu alaykum mbokay yi bay dégg man la ma ngi tudda Issa Bokar Sy ñu doore jotta bi di suñu yalla bu tedd bu mag bi di bismillahir rahmanir rahim di julli ci ko yëndé tam bu tedd bu mag bi mo di suñu sang Muhammad Rasul sallallahu alayhi wa sallam bu lolu bes li mo fi yindi mo di sendo yëndé xew ko ko jégam bi gëre gëri nañ dégg ñu fay la fay yépp jël nit ci gambie yi tabal leen ci nakar ak lendeum way loolu yamu fa li ngeen di dégg ñetti nit ñoo ci gëna fess ñoonu tey ngeen xam ne ñooy mañi réew ke njëkk mu di General Sol Bañ ka ci topp mooy Umba Mendi ka ci topp mu di Yakuba Bañ yaya jamé nak ci lam nek ñaar la ci sét né wu yag na la dama mo gëna ragal gudut yebal na jabar ci mu gën na gambie ak doom bi légui mo yaya jamé ñaar nek ci bop dina jema ciokul sét su gisé nit di bañ ñaari gaal ñoo taxaw ci gannaaw stéla mo di marine speed boat gaal yo yekule fa indi and ak ay ñeuy dawal mo di umbar mendi mom yaaya jame so lolu weso le na moy teew te ñu nepp ñu boole suñuy loxo suñuy xela ak suñuy xol ñu ñaanal ki ni Ousmane Badji CDS ne bañal na gambien ni notel bitte bakkanam moy sen bañ tay kon ngir ni do kat de Ousmane Badji jola mom bi na lay torom ci history gambia legi nak la fa yu fay li mo tay tew duga ci bir ami bi di jappa soldat yi nga xamne yaakar na ne ñoo ñoo and ak Ousmane Badji wala kreen ku denno coalition bi mi ci gambia walla itam amna liste bo xamne ñoom Yakuba Bañ moko defal moko Sol Bañ ak Umba ñu ne dañoy taxé soxé né dañ bëgg indi xéxi xéx té Yakuba Bañ Sol Bañ Umba Mendi ki nek ben citoyen wu Gambie bi
don wax xalaatam ci situation bi ben précision rek Khalifa Sall mom moy ki don wax sank te bok ci coalition bi nga xamanteni mom mo fa gagné élection yi du Khalifa Sallé mais Khalifa Sall ngeen ball Ablaye Deir assalamu alaykum alaykum salam tay nga ñëwaat ci plateau bi parce que situation bi mi ngi évoluer cap bi ay réaction bari nak tay wad ci ni ñuy wowe communauté internationale conseil de sécurité de l'ONU def na déclaration union africaine cedeao union européenne département d'état états-unis ñom ñepp def nañ ay déclaration mais surtout ci conseil de sécurité de l'ONU bi xaw wax jot nga effectivement communiqué bi yow no noko jangate loolu lañ doon xaar encore une fois nim ko waxe won dem mamadou ci mbotaay xet yi rawatina conseil de sécurité de l'ONU et encore une fois souligner nañ sax ni à l'initiative du Sénégal ak yone du Sénégal jaar nonu la ndax té ño nek à l'impulsion effectivement boy set Gambie djégué gim ñu djégué ak bi ngay tambali sax ni ng ko waxé bok bi mu bok ci ñun waral sax waxtaan li ci TFM motax Sénégal mu ñul won dess ginnaw mais mbotaay xéti ni nga wax bu ñu déggé ni ñu waxé interpeller tamit courel yi nga xamni ñi ngi fi Afrique ñu def ñu wacc def sen wall ci djégo yi day woné ton bu ferme bi ne ñu nangu forcing bi nga xamni yaaya jamm mi ngi kay jëm dafa melni ku jéki jéki né bi gañ bi perte ak sanni taccu lo jëm lay jëma def un pari mais dafa melni tamit li ñi wowe pari pascalien à l'envers la def tu vas perdre à tous les coups kañ la perte bi di yexi moy question bi mais perte mom ci nga jëm mais buñu topé communiquer bi dañu de conseil de sécurité dama né sax exactement condition manam amu tout sax li nga dem ci ko lu bes xam nga amone na transition bu ndaw bo xamni yoonu ko teural mais comme jalga ci duguna ñomit buy dégg ci seen wax mayatuñ ko délé sa buñ né sa délé kañ xam nga man la ko doon wax dem tamit né Sénégal fi 2000 bimu fi amé moma bi abdou diouf ci téléphoné met abdoulaye wad mu né point diko féliciter ak nangou défétam mais il y avait ben contingent là ko mën woy bu fa yegg dirigé par un capitaine de l'armée et de la gendarmerie ñeu déjà wattu ci karangé président nélène kanou bleu mënatul yor sécurité ki nga xamni mom lañu fal au moment où le président diouf donc lui parlait motax ñu né institution su amé yit nit ñi kay incarner ñokay jox valeur bi mu wara am donc bu lolu amone dès le début en Gambie ñu commencé gis ni début de transfert de pouvoir ou en tout cas ciirel ki ñu fal mi ngi am xeyna duñu yexi fi mais xel yi ñaawon na amna ñu ci ñaawon xel ñaaw ci ñott te defu mujj confirmer wu ne liñ ci doon ragal mo am nima lay wax tamit ben affaire dafa am yaaya jame fi mu nek ni avenirum motax muy def li muy def ni mais aussi niko ki don waxe legui mais l'avenir de ses proches donc il n'est pas seul dans cette aventure bi mu bëgg duggal Gambie pertena nima andal pert nañ waye dana dem yobale lañ dafa melni fa la len bëgg yobbu legui nak lolu ni ngay wax ci ban télé de communauté internationale nara mettre en œuvre pexé yi nga xamni dinañ ko def évidemment la diplomatie d'abord ba jëm ko ramener à la raison mais lool nak def fumu ne dafa jaxé parce que gis nañu sank ci ay xibaar Ellen Johnson Sirleaf waron dem bañul mais dañu téré avion wacc et ñi nga fay annoncer encore Ellen Johnson momu ak Buhari bien bu président Nigeria on verra bien ce que ça va donner mais benen ñof tamit amna doon bo xamni la té lolu bo sétlo ci fofu d'abord Buhari ak Ellen Johnson Sirleaf bo xolé dama déglu li effectivement diplomatie parce que ñom ñoy les intervention
formation militaire après ma ñëwaat ci yow légui baba aïdara assalamu alaykum wa alaykum